يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp ci seen mbind mi di Zaadul Hajj muy yóbbaluk aji ajji xajju baytullahi alxaram, ñu ngi dellu si waat ak yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. kon jataay bi weesu jëloon nañ naka la ñuy umra ak yan façon aj ñu am. tey jii nag dinañ dugg ci melokaanu aj yonent bi alayhi salaam naka lay ajee, naka daan ajee. mbokk yi xam ngeen ni aj mi ngi tàmbali dëgg-dëgg li ñuy tuddee yawmu thaamin, mooy bisug juróom-ñetteel bi ci weeru Dil Hijja, mooy weer bi ñu nekk. alhamdulilah séentu nañu weer, sax na ni weer bi feeñ na tey. kon li nga xamante ne mooy fukki fanu tabaski dugg na. incha allah dina ñëw ci beneen jotaay bu aju ci fukki fan yee ngëneel li ci nekk bu neexee yàlla. kon liñ bëgg wax mooy xajju baytillahi alxaram mi ngi tàmbali yawmu thaamin, mooy bisu juróom-ñetteel bi ci weeru tabaski. ñu koy tuddee yawmu tarwiya, moom lañ tuddee yawmu tarwiya. boo déggee yawmu tarwiya mooy bisu nandal bi. liñ ci namm mooy xujjaaj ji bu njëkk fa nga xamante ne mooy Muna ak Arafa daawul am ndox, moo dañ daan yóbbu ak ndox moo xam na leen doy, ndox mat sëkk na leen doy ci diiran bi ñu nekk Muna ak fi nga xamante ni moom mooy Arafat. kon loolu moo tax ñu tuddee ko yawmu tarwiya comme ni ko borom xam-xam yi leerale. kon aj dëgg-dëgg daal mi ngi tàmbali li nga xamante ni mooy yawmu thaamin, mooy bisu juróom-ñetteel bi. kon incha allah taala tey dinañ jël li nit ki war a def ci bisu juróom-ñetteel bi ci tënk, ak li mu war a def ci bisu juróom-ñeenteel mooy bisu màgg ba di yawmu Arafa, ak li mu war a def ci fukkeelu bis bi mooy bisu tabaski. incha allah taala jotaay bii di ñu xam naa ci la ñuy jeexalee, bu ko defee ñu jël ñetti fan yi nga xamante ni moo topp ci bisuk tabaski. yàlla nañu yàlla nangul mboolem jullit. kon ki nga xamante ni moo ñëw Makka, moo xam ifraad lay def, moo xam lay def qiraan, moo xam dafa ñëw di def tamattu ba pare toog Makka ba li nga xamante ne mooy bisuk juróom-ñetteel bi, kon fa la aj bi di tàmbalee. bisuk juróom-ñetteel bi nit ki lan la war a def? sopp nañ ci moom laataa tisbaar mu daal di yéene ni labbayka allahumma hajjan, jublu fi nga xamante ni mooy Muna, di wax labbayka allahumma labbayk labbayka laa sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk laa sharika lak. di bakk yàlla subhanahu wa taala, di ko màggal, waaw, di reconnaître xéewalu yàlla ci wuyu gi mu wuyu si ni ko moom dong lañ war a jaamu, moom dong lañ war a sant, kenn du ko bokkaale kenn. donte sax léegi alhamdulillah yu mel nii buñ koy wax ak réalité yi am dafa wuute, parce que tey boo xoolee gouvernement Arabie Saoudite dañu organiser aj ba nga xamante ne li ñuy bañ moom mooy dajaloo bi di am. waaw dajaloo bi am ak li nga xamante ni moom mooy xat-xat yi, yooyu yëpp dañ koy éviter. ba tax na léegi boo xoolee sax li nga xam mooy réalité yi, agence yi nga xamante ne ñoo la indi, moo xam da nga ñëw ci agence privée yi wala nga ñëw ci agence boo xamante ne ci commission bi nga ñëw, boobaa léegi dañuy buñ jullee gee ba pare rek daanaka nit ñi ci la ñuy préparer pour dem fi nga xamante ne mooy Mina, parce que dañuy bari, dañuy dajaloo Mina dañoo bari, am 5 continents yëpp la. donc organiser nañ ko ci organiser boo xamante ni daanaka xat-xat du am, aussi tamit yoon bi du am embouteillage, kenn ko di nga war dem heure bi mais alhamdulilah bisu 8e bi ñoom ñëpp dinañ nekk fi nga xamante ne mooy Mina. daanaka balaa tisbaar di jot sax ñoom ñëpp dina fekk ñu yegg bu fekkee départ nañ ci guddi. kon bisu 8e bi nit ki sopp nañ ci moom laataa tisbaar mu yegg fi nga xamante ne mooy Mina. waaw bu fekkee day yéene sopp nañ ci moom mu sangu, kon nuñ ko waxee woon, mu sangu set, laal li nga xamante ne mooy parfum laataa moo sol yére ihraamam. bu paree dooga sol li nga xamante ne mooy yére ihraamam ni labbayka allahumma hajjan, daal di jublu fi nga xamante ne nag mooy Mina. kon bisu 8e bi nii lay tàmbalee di màggal yàlla nag labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. bisu 8e bi kon bu ñu yeggee Mina ba tey ñu ci bisu 8e bi fa la ñuy julli tisbaar, takkusaan, timis, gee. fajaru Arafa sax fa lañ koy jullee, maanaam bis bi ni bisu Arafa ci fajaram fa lañ koy jullee Muna. mais bu ñu eggee kon dañuy julli tisbaar, takkusaan, timis, gee. julli bu ci nekk nag ci waxtoom lañ koy julli, waaye nag julli yi nga xam dañ koy wàññi, ñoom dañ koy wàññi def ko ñaar rakka. maanaam tisbaar, takkusaan, gee dañ koy wàññi def ko ñaar rakka.
waaye nag julli bu ci nekk ci waxtoom lañ koy julli xam ngeen ni fajar ak timis kenn du ko wàññi waaye tisbaar takkusaan ak li nga xamante ne mooy julli gee dañ koy wàññi julli ko benn bu ci nekk ci waxtoom julli ko ñaar rakka kon noonu lañ fay nekkee ba li nga xamante ni mooy fanaan nañ ba xëy julli fajar waaye nag nañ fàttali ni dañoo nekk ci bis yoo xamante ni bisu tudd yàlla la ñu bëri dañuy dem mun naa wax dëgg yàlla seen tant yi bu ñu leen lalalee rawatina jigéen dañ fay nekk di wax àdduna rek waaw mel ni ku dëkkul Sénégal fa la ñuy nekk di waxtaanee mbirum Sénégal dugg na fii génn fii saa ñuy dugg ci ay domaines yoo xamante ni wallahi concerné wu leen tamit xusni islaamil mari tarku ma la yaani dafa bokk ci liy rafetal l'islam nit lu yoon nekkul mu ci dugg kon foofu profito la tudd yàlla subhanahu wa taala bàkk yàlla ñaan borom bi subhanahu wa taala màggal ko kon loolu tamit nañ koy bàyyi xel am ñoo xamante ne dañuy julli tisbaar ba rek toog waxtaan jëmale takkusaan bu takkusaan bu julliwaatee waxtaan jëmale timis waxtaan jëmale gee loolu ay problème la kon nañu góorgóorlu tudd yàlla parce que occasion la boo xamante ni wax dëgg yàlla ku ko yàlla defal na la xéewal dëgg kon noonu la ñuy nekkee ci bisu huitième bi fi nga xamante ne mooy mun a bu ñu fanaanee ba fajar gi tamit fa la ñuy jullee li nga xamante ne mooy fajar bu ñu jullee fajar ba pare nag foofu nag fa la ñuy toog ba li nga xamante ne jant bi génn na fenk na moo nga xamante ne mooy bisug neuvième bi kon pare nañ ci bisug huitième bi lu yomb la nekkul lu jafe kon dugg nañ ci bisug neuvième bi bisug neuvième boobu nag mooy bisu arafa mooy bis bu màgg ba bis bi yàlla di puukarewoo jaam yi goreel leen di wax malaaka yi sama jaam yi luñ bëgg mu ne ko nga jéggal leen mu ne jéggal naa leen faqad ghafartu lahum bis la boo xamante ne waxuma la ñu nekk foofu waaye yonent bi nee na ki ko woor te nekkul foofu ajul woor bisu arafa incha allah taala mi ngi tombeeg aju bii di ñëw képp koo xamante ni woor na ko yàlla dina la jéggal bakkaar yi nga defoon année passée ak année bii di ñëw laa ilaha illallah kon ngëneelu yàlla dafa yaatu kon bu fekkee dugg nañ ci li nga xamante ne mooy bisuk neuvième bi ci ñuy aj buñ demee ba nga xamante ne jant bi fenk na bu ko defee ñu daal di jublu nag fi nga xamante ne mooy arafa waaw dugg seeni kaar dem jublu fi nga xamante ne mooy arafa ba tey di màggal borom bi labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak kon buñ demee arafa fa la ñuy nekk tamit ba li nga xamante ne mooy jant bi day sox xam ngeen ni taxawaay arafa ponk la waaye taxaw arafa ba timis loolu ci waajibaat la bokk ak wareef la bu ñu waxee taxaw arafa nag ñu bëri ñu ngi koy laaj déedéet du caagee na ngay taxaw déedéet ay tànt lay doon ay tànt kum neex nga toog kum neex nga tëdd kum neex nga taxaw waaw ñum neex ñu taxaw di waxtaan kon arafa bu ñu waxee taxaw bi nekkul da ngay taxaw waaw yonent bi sallallahu ba mu taxawee dafa ne waqaftu huna wa arafa kullaha mawqif fii de ma taxaw fii mooy arafa waaye nag foo taxaw ci frontière arafa rek foo nekk rek yow am nga arafa alhamdulilah léegi comme niñ ko xamee yombal nañ ko ba léegi defal nañ ko ay frontière dañ naan fii la arafa tàmbalee fee la jeexee fii la musdalifa jeexee def ay poto di nga ko xam kon alhamdulilah léegi daanaka lu bëri yomb na jamaraat tamit xat-xat bi fa daan am léegi yëpp amatu fa alhamdulilah mbir yi gën na yomb léegi di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala defal tawfiq ñi nga xamante ne ñooy taxawee liggéey boobu kon bisuk li nga xamante ne mooy juróom-ñeenteel bi nit ki bu demee arafa julli fa tisbaar ak takkusaan ci waxtu tisbaar maanaam daf leen di boole ba pare wàññi ko day boole tisbaar ak takkusaan ci waxtu tisbaar la koy julli ñu tuddee jamu taqdim bu leen boolee ba pare nag daat koy wàññi julli bu ci nekk mu wàññi ko naam bu paree ci loolu kon fa la ñuy nekk di ñaan imam bi dina def xutba boo xam bu am solo waaye li jëpp solo mooy nit ki di profité ji ñaan bis boobu bis la boo xamante ne spécial la ci bis bi ci àdduna yi waaw ci bisu àdduna yi bis la boo xamante ne bis melul ni moom moo tax yonent bi mu ni woon xayru du'a yawm arafa ñaan bi gën ci ñaan yi mooy ñaanu yawm arafa loolu faaw ñu xam ko ñaan bi gën ci ñaan yi mooy ñaanu yawm arafa yonent bi nag ni li gën ci li ma wax man ak yonent yi nga xam ñoo ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yonent bi ne lii moo gën ci li ma wax xam ngeen ni baat bi ci la asamaan suuf taxawee baat bi moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala sàkk doomu aadama sàkk jinne ngir ñu jaamu ko laa ilaha illa allah kon yonent bi li gën ci ñaani gën ci ñaani mooy ñaani yawm arafa waaye li gën ci li ma wax man ak yonent yi nga xam ñoo ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kon loolu lañ koy bari li nga xamante ne mooy yawm arafa kon bu fekkee nit ñi dem nañ fi nga xamante ni moom mooy arafa nañ góorgóorlu ci ñaan yi ak bépp ñaan boo xamante ni rot na ci yonent bi alayhi salaam kon fa la ñuy nekk ba jant bi sox fa nga war a nekk ba jant bi sox loolu ci waajibaat la ci wareefi la bu boobaa nag bu jant bi sowee nag ci la ñuy départ jëm fi nga xamante ni mooy Muzdalifa jëm fi nga xamante ni mooy Muzdalifa maam Muzdalifa mooy guddik kon li nga xamante ni mooy guddik tabaski bu ñu nee subal tabaski kon fa la ñuy départ jëm bu jant sowe ñu jógee Arafa départ jëm fi nga xamante ni mooy Muzdalifa Muzdalifa bu ñu fa demee fa la ñuy nekk julli fa tamit li nga xamante ni mooy bu ñu fa yeggee day fekk li nga xamante ni mooy daanaka timis di passé léegi bu ñu fa demee yegg fa ci waxtu bi gee julli li nga xamante ni mooy timis ak gee daal
daal leen di boole waaye wàññi li nga xamante ne moom mooy gée kon nii ci la ñuy nekkee li nga xamante ne mooy Muzdalifa kon fa la ñuy nekk ba julli li nga xamante ne mooy fajar ndax Muzdalifa xam ngeen nekk fa ba julli fajar loolu dafa war waaye nag yombal am na ak woyofal ci ñi nga xamante ne ñu faible lañ jigéen ñi wala xale yi wala ñi ànd ak ñoom ñooñu jàpp yonent bi sallam wala l'islam may na leen gànt charia bu fekkee ni mën nañ fa jóge laataa li nga xamante mooy fajar pour dem fi nga xamante mooy seen dal yi mun a naam kon li nga xamante ne mooy bisug juróom-ñeenteel bi kon ci loolu lay jeexee mooy ñu dem Muzdalifa fanaan fa bu ñu xëyee nag ba li nga xamante ne mooy fajar gi fenk na foofu nag fa la ñuy bàyyi ko dem fi nga xamante ni moom mooy sànni jamaraat wala ñu dellu Muna pare doog a sànni jamaraat maam bu ñu jullee fajar fi nga xam ne Muzdalifa pare ba nga xamante ni jant bi fenk na kon dugg nañ ci li nga xamante mooy nag bisu tabaski foofu sopp na nit ki bu fekkee ni mi ngi jógee Muzdalifa di ñëw mu for ay xeer yoo xamante ni ci lay sànnee jamra li nga xamante mooy bisu fukkeel bi xeer yoo xamante ni yu ndaw la rek nekkul xeer yu mag waaye xeer yoo xamante ni ñu ëpp li nga xamante mooy peru kurus yu ndaw yi wala ñu toll ni peru kurus yu xaw a mag yi kurus kooku yooyu ngay gis kon xeer la yoo xamante ni yu yamamaay lay doon bu ko defee mu for juróom-ñaari xeer rek lay sànni ci li nga xamante mooy bisu Eid bi kon bu fekkee ni fanaan na nit ñi fanaan nañ Muzdalifa ba fajar gi jot ñu julli ba jant bi fenk ñu génn di dox di ñëw moo xam dañuy dellu seen dal Muna ba pare doo ko dem sànni jamra wala dañuy jaaree foofu di sànni jamra directement ala kulli xaal dugg nañ ci li nga xamante mooy bisu fukkeel bi incha allah ci la ñuy jeexalee kon nit ki bu fekkee julli na fajar pare ci bisu fukkeel bi tudd borom bi subhanahu wa taala ba jant bi di waaj a fenk kon ci la war a jugee foofu dem fi nga xamante ne mooy Muna am ñoo xam dañuy delluwaat seen dal ba pare am ñoo xam dañuy delluwaat foofu jaaree noonu dem sànni ji li nga xamante mooy jamra am na sax ñoo xam bu ñu sànnee jamra ba dañuy jaaree foofu dem def li nga xamante mooy tawaaful ifaada tawaaf bi nga xamante ne tawaaf ponk la kon kenn ku nekk rek lu jàppande ci yow incha allah boo ko defee amul benn problème kon ujaaji bu fekkee jugee nañ foofu mooy Muzdalifa for ay xeer wala amoon nañ xeer yoo xam war nañ ko sànni kon benn ñu dellu seen dal ba pare mooy Muna ba noppalu doog a dem sànni ji jamra wala ñu daal di dem sànni jamra directement kon loolu la ñuy tuddee amalu yawmul Eid mooy bisu fukkeel bi lan nga ci war a def kon bisu fukkeel bi xamal ni li nga ci war a def mooy da nga war a sànni jamra ban jamra la ñuy sànni benn rek xam ngeen ne jamra di ñett la bu njëkk bi ak bi ci digg bi ak bu mujj bi bisu tabaski bu mujj bi dong la ñuy sànni moom la ñu tuddee jamratul aqaba al kubra bu mag bi parce que jamra bi nga njëkk a jot boo jugee Muna boobu mooy jamra bu ndaw bi ci digg bi ci topp mujj bi moo gën a jigee màkk moo féete côté màkk kon bisu Eid bi bisu fukkeel bi boobu dong la ñuy sànni jamratul aqaba al kubra waaw nit ki kon li nga xamante ne mooy bisu fukkeel bi lan lay def mooy benn day sànni jamra kubra bu fekkee ni pare na bu fekkee dafa war a rey moom mu rey bu fekkee tamattu lay def wala qiraan day rey ab gàtt hadiyi donte sax léegi daanaka yow doo mën a rey parce que da ngay jënd ticket rek ñu dem reyal la xar mi waaw kon bis boobu boo sànnee jamra bu fekkee da nga war rey nga rey bu fekkee ni ki toon tamit da ngay watu wala nga wàññi sa bopp wala nga def li nga xamante ne tamit mooy tawaaf léegi nag bis boobu am na lu ñu tuddee at taxallulul awwal mooy summeeku bu njëkk bi boobu dañ naan ithnayn min thalatha boo defee ñaar rek ci ñett boobu summeeku njëkk bi maam lépp loo xamante ni araama nañ ko ci bis boobu daganal nañ ko mu des li nga xamante ni mooy jigéen mooy summeeku njëkk bi nag amul relation ak li nga xamante mooy rendi mais li am relation moom mooy lan mooy benn nga sànni jamra ak nga def li nga xamante ni moom mooy wattu sànni jamra boo ko defee pare daal di ñëw wattu kon summeeku nga summeeku njëkk bi waaw summeeku nga li nga xamante mooy summeeku kon boo defee ñaar ñett yi rek mooy tawaaf bi ngay def ak li nga xamante mooy sànni jamra ak li nga xamante mooy wattu wala nga wàññi sa kaw doonte wat moom moo gën ndax yonent bi sallam dafa ñaanaloo ñi nga xamante ne ñoo wat ñetti yoon allahumma arhamil muhalliqin ñi nga xamante ne ñoo wàññi mu ñaanal leen benn yoon kon wat mooy li gën la shak rawatina bisug fukkeel bi nga xam aj bi daanaka foofu lay jeexee kon nga wat moom moo gën kon boo watee rek nga sànni jamra wala nga tawaaf boo defee ñaar ci ñetti yi ma tudd mooy sànni jamra wala wat wala wàññi wala tawaaf rek yow def nga boo defee ñaar ci ñett yi def nga li nga xamante ne mooy lan moom mooy summeeku bu njëkk bi parce que boo xoolee ki nga xam mooy def ifraat kooku rey waru ko ki def ifraat ajug ifraat kooku rey gàtt waru ko kon ñett yi boo ko defee rek ñaar ci ñett yi boo ko defee summeeku bu njëkk bi ni ki noonu kon bu fekkee ni ki nga xamante ne mooy aj bisu fukkeel def na ci li nga xamante ne mooy ñaar ci ñett yi rek def na li nga xam mooy summeeku bu njëkk bi bu ko neexee tamit mu dem continuer def tamit li nga xamante ne mooy tawaaful ifaada doon de sax bis boobu day xat lool dem wër kaaba gi bu wëree kaaba gi pare defaale safa ak marwa bu fekkoon defu ko bu fekkoon dafa nekk def qiraan wala ifraat bu fekkee bi muy ñëw ki def qiraan wala ifraat
mooy def bi muy def tawaaful qudum mooy tawaafu sunna boobu bu fekkee dafa doxaale woon safa ak marwa kon boobaa du ko répété day dem rek def tawaaful ifaada bu fekkee dox ko woon daf koy doxaat wutee ki nga xamante mooy mutamatti al mutamatti moom ñaari dox lay dox incha allah yi ñu wax yëpp daanaka ku dem ci aj bi ba ànd ak li nga xamante mooy nit ñi agence yi da ngay gis ni pratique bi wuute naa li nga xamante mooy théorie parce que aj bu ñu la koy wax nii di la ko jàngal dina jafe nga daat koy maîtriser mais incha allah boo dégloo audio yi wàcc ci terrain bi di nga xam lañ la doon wax kat kon mooy lii ak lii kon niki noonu nit ñi bu ñu sànnee jamra ba pare dem def li nga xamante mooy seen tawaaf kon dellu si nañ fi nga xamante ne mooy seen dali muna bu baa kon def nañ li nga xamante mooy tuddee at taxallulul awwal mooy summeeku bu njëkk bi kon lépp lu ñu araamaloon ci ñoom dagan na ba mu des li nga xamante ne mooy jonjo ak jigéen mooy bu ñu defee li nga xamante ne mooy ñaar ci ñett yi loolu mooy summeeku bu njëkk bi bu ko defee kon la nga xamante ne moom moo ci topp nag mooy li nga xamante ne mooy ñëw ci bisu li nga xamante ne mooy fukkeel benn bi ak fukkeel ak ñaar ak fukkeel ak ñetti kon incha allah loolu jotaay yi di ñëw lañ ci ñëw kon li ci am solo rek mooy bisu eid bi li nga xamante ne mooy sunna ci toftale jëfi mooy nit ki daal di dem sànni li nga xamante ne mooy jamra maanaam li gën ci bis boobu toftale mooy nga sànni jamra boo paree nga rendi boo paree nga watu boo paree nga def li nga xamante ne mooy tawaaful ifaada bu fekkee nag li jàppandiwul loo ci jiital bàyyi leen li amul benn problème ndax yonent sallallahu alayhi wasallam la waxoon waaji rek mooy ifal wala xaraj loo biñ ko laajee ni ko am na ñoo xam ne dañoo jiital sànni jamra yeexee wat am ñoo xam dañoo wat doo ko sànni jamra yonent mu ne ifal wala xaraj defal amul benn problème kon dañoo wax rek li nga xamante ne mooy li gën mooy ci toftale bu fekkee nit ki sànni na jamra ba pare daal di rey gàttam fekkee day rey bu fekkee reyul tamit mu watu bu watoo tamit daal di tawaaf lii mooy li nga xam mooy li gën bu fekkee nag lii lépp jàppandiwul loo ci def rek moo xam loo ci jiital ak loo ci mujjee lépp baax na alhamdulilah yàlla nañu yàlla nangu leen kon incha allah foofu la ñu yem jotaay bii ñëw na ñu tàmbali ci li nga xamante mooy ayyaamu tashriq mooy bu ñu tabaskee ba ci suba gi kon fa la ñuy tàmbalee ak jour ba ci topp muy 12e bi ak 13e bi bu ko defee jotaay yi jeex di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq hada wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam